dal leen ak jàmm coowal premier ministre naka moo xëy ubale waat yéenekaay xëye tey ji ubbil yéenekaay bi di Le Quotidien tànneefu premier ministre ab pression am na ca de yéenekaay bi ne challenge pour ñi nga xamante ni ñoo njëkka doon a jëwri ne kon faaw lii di calcul am ci moo tax son excellence moo nga ca naka di yër ak a jeex ba mën a gis rek ban profil rek moo baax Ismaïla Madior Fall ci biir yéenekaay bi ne enquête ne lépp naka warul lalu rek ci ndoddu président de la république dafa war a am ab digaalo du xamoon na ko ba noppi nag mu dal di koy supprimer waaye Abdoulaye Cissé ni du dara naka moo tax mu supprimer ko yéene bi nga xamante ni ñi doon jéem a yóotu saisam bi amoon na ko la bëggoon a damati cay Macky yéene kaay bi samp ab laaj ne ana kan rek moo nar a jël poste bi te du delluwaat ci situation yu njëkk ya waxtu wa naka jot na ngir ñu waajal rek ab nono ndax dina mën a nekk li ci kanam rawali gët Le Témoin yéene kaay ne booy wër kañ a dëgg ku mën a yàq jàppal Macky xoolal ci juróom-ñeenti at képp rek Macky Sall soppar ñi na sarti ndeyu réew mi lu tolloo ko juróomi yoon na moytoo juróom-benn rek delloo sépp poste premier ministre yéene kaay bi le mandat ne jinne bu ñu jommal la mooy Macky Sall fi mu ne nii nag moo ngi gis bidéew ba cëkk ndax lii lalu ci ko am nag moom la mun a tuddal lijjanti waa APR nag ci Vox Populi di jéemal lijjanti anali tax rek mu nar a ñëw lii di premier ministre mooy président Macky Sall ci boppam nag la mu yenu moo diis moo ko teg boppam de l'observateur mel ni kuy gisaane nag ki nar a doon premier ministre nee na ko consensuel ku mën a yemale waaye nag mën lool politique Macky Sall ci tànneef ba ak waxtu wam war a def nag l'info yéene kaay bi ne Macky Sall nag ci guddi gi moo ngi ci ay calcul yu métti métti critique yéene kaay ne Macky Sall nag génne na ab yaxu rëy woo xamante ni gaay daanu ko mën a seeñu tribune yéene kaay ne amul demal te ñëw Macky Sall mi faaw mu dagg ay bopp ci gouvernement bi nga xamante ni moom la nar a samp laaj ja ca sampe nag bëri na lool cër na bokkum ci biir yéenekaay bi ne wàllum constitution moom dañ ko war a teggi ci politique bi ba mu set wecc wax ci leneen ak dogal bu conseil supérieur de la magistrature les droits de l'homme si nag ñoo nga ca procès ba Seydi Gassama si Sud Quotidien ne dañuy wax rek di sonal suñu bopp waaye nag justice nekkul ne moo am ci réew mi Alassane Seck di ko felte naan ka justice bi fi am nag te déewul benn yoon jaaxaanaay Oumar Mahmoud Diallo di doyen des juges bu bees boobee nag avocat ya jugé nañu ko ba noppi samp ay laaj yu baree bari ndax dina mën a yemale dossier waaye itam ndax dina mën a gérer lañu ko jox rek lu mu ci doon lu ne naka doyen des juges bu bees boobee am na lu ko doy sëkk ak barke Les Échos yéene kaay xëy wax lu yéeme ab rapport raka ba ñu fësal ci Sénégal la mu wax doy na waar 78% maanaam téeméer boo jël juróom-ñaar fukki ak juróom-ñett naka ci soxna yeewoo Sénégal dañu leen di méttital ci seenu pa giirub dund cey lii métti na de Le Témoin quotidien la ca gën a fës naka mooy wàllum viol xët bu yaatoo la ci yéene kaay bi dal dina def Le Témoin quotidien di xëy di témoigner benn homme d'affaires bu réerée naka moo taxaw ngir bàyyoo doomu Fatima Dione bii di Miss 2020 te ñu violé ko moom la taxaw rek doom jëwjee mun na koo bàyyoo tàggat yaram Krépin Diatta gannaaw gaañu ba mu am nag ba mu yàqal ko Coupe d'Afrique des Nations ca Cameroun atum 2022 bi nee na lépp nag da cee ànd ak ngëm yàlla bu mat sëkk ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg